ko daan defee rek yokk farlu ak sellal gi ñu fi jaaroon ba yewi ko ñu ngi leen di yokk a ñaanal di leen gën a soññi ñu xam ne liggéeyal sëriñ bi du wàcc mukk ku ci jógee ci daara ji ku ci jógee ci daara ji itam des na yeneen ñaar yu dul faat ndax sëriñ bi dafa wax ne bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati ñu nekkandi ci daara ji ñu ngi leen di gën a ñaanal bu baax di leen soññ ci yokk farlu ak gën a am yitte ak yokk lixlaas bañ a fàtte wenn waxtu li leen fi indi te xam ne ni mu ko daa waxee njàng mi ak yar bi ak liggéey yi dara mënu cee ñàkk leen lu ci ne nañ ko jox àqam seen këm kattan te xam ni ñett yooyu ku ci nekk ni mu ware ku ci nekk ni mu ware doo am jotug leneen te boo ci jógee da nga yëg njariñ la foo mën a jëm nañ moytu taswif mooy néeg-néegal wala lu ñu war a def ñu koy nigee beneen bis wala weneen waxtu sëriñ bi bari na lool lu mu koy moytulu naka noonu li ñuy wax xilaaful awla mooy fu ñaar yu baax daje ñu seet la ci gën a yey rawatina loo xam ni boo ko defut kenn du la ci wootu bu boobaa dañuy mel ni mu ni bu boobaa dañuy mel ni ku bàyyi li gën a baax di wut lu leneen lu baax nañ koy moytu bu baax dañu góorgóorlu ci istiqaama mooy bañ a ëppal bañ a yéesal ni ko sëñ bi waxe wala takun mu faritan aw mufrida aw mufrita walistaqim loolu itam mooy maanaam waxi suñu borom loolu itam mooy maanaam waxi suñu borom loolu itam maanaam mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala mooy di fastaqim kama umirta ñaari baat yooyu la ngeen ji mbindeef borom guddi gi weesu sallallahu alayhi wa sallam di wax ni bëgg koo jëfe rek moo ko tax a bi jaaw kon nag nañ gën a góorgóorlu gone weg mag yërëm gone ni ko sëriñ bi waxee ci nax ju ñu ngi soññee ñu ngi soññee kon bu baax yooyu ñu tudd di soññi suñ bopp tey sant di ñaan ñu fekkewaat ko ak jàmm ànd ak yokkute ci kattan ak wér ak man-man dañ dajeeg nangu ak tawfiq ci barket sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf kon dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee rek ni nga ko waxee mooy yaakaar naa ñu bari ñuy jàng tuuti dañ ci xam lu bari ndax lépp da koo teg ci njàng rek